ma cee jum bu ko defee ndey alors on va commencer ak li nga xam ne moo nekk donc les dossiers judiciaires nee na leen temps yi justice bi maanaam dañ koo jël dañ koo téye bu ko defee rek ci dossier judiciaire bi ñuy bokkee bu ñuy dooree bokk na ci dossier El Hadj Babacar Dioum ñu gën koo xam ci ko ci moom mooy nga xam ne nag suñu yoonu réew daal dina koy teg loxo ni ki alxames bi maanaam jeudi passé donc vendredi aussi ñu toppoon ci li nga xam ne moo nekk fay perquisition yi ba ni ki ci weekend bi waaye l'enquête ya ñu ngay daal di wéyandi di xuus waaye chaque jour ndey ñu daal di gis ne am na lu yees loo xam ne day daal di génn ci dossier bi ni mel ni ki démb sax ba mu jàkkaarloo ak procureur dañ koo daal di def li nga xam ne moo nekk ak retour au parquet waaye ay compte bancaire ak ay oto yoo xam ne yu njëg gi bakkane lool daal dinañ koy fekk fa nga xam ne encore une fois moo nekk ca dëkkuwaayam bi ni mel ndey dama lay bàyyi rek nga dikk ci li nga xam ne moo nekk détails yi. am na solo bu baax amul muy le cas de Kocc turam dëgg di El Hadj Babacar Dioum ak ki nga xam ne mooy way juróom bu góor di wuyoo ci turu Cheikh Fall Dioum Cheikh Talla Dioum Cheikh Fall Dioum Cheikh Fall Dioum wala Cheikh Talla Dioum Cheikh Fall Dioum waaw Fall bi rek na ma ci kon day ci amul am na solo bu baax a baax gannaaw nag bañ ko tegee loxo daanaka semaine bi yëpp ñi ngi addu doon jëm ci moom waaye fi ñu toll am na leneen lu bees lu yees di nga xam ne rek daal dina toftalu ca boobu les dossiers te ñu fas yéene ko daal di bokk ak yéen donc comme ni ma ko waxee léegi rek turu Kocc Barma la nit ñi gën a xam waaye turam dëgg di El Hadj Babacar Dioum El Hadj Babacar Dioum nag boobu umul xayr yi ñu daal di fàttali ni le 24 février 1987 la daal di gane si àdduna moom moomee nag umul ba ñu ko rek daal di tegee loxo gannaaw ba ñu ko tegee loxo nee woon naa la fekk nañ ko benn ordinateur boobu nag ordinateur bi wax na waaye ay compte bancaire yu ki nga xamante ne mooy Kocc Barma daal dina wax Kocc Barma nag nekkoon nit boo xam ne mi ngi fii ci biir Sénégal te ñëpp foog ne nekk fi woon mu ngi woon fii di utiliser ay vidéo jàmbur nit ñi foogoon ne nekku ci woon waaye di enrichir ci kaw nit ñi di ko teg ci menace ak i chantage yoo xamante ne ci lañ leen di daal di dikkaatal léegi umul mu am ñaari site pornographique benn bi di wuyoo ci turu Sene Prono benn bi Baby Prono mu nekk ñaari site yoo xamante ne foofu la doon jaar pour di fi publier ay vidéo jàmbur ay vidéo yoo xamante ne nit ki daanaka dafa daal di simmeeku wala ay vidéo yoo xamante ne umul daal vraiment neexul a gis madame ormawul donc ñu daal di ko teg loxo mercredi si 6 heures du matin gannaaw ba ñu ko tegee loxo nag ci immeuble Bourguiba ñu fekk ko fa ak gardien waaye ak champ de garde mu nekk immeuble bu am sécurité lool def nañ perquisition 2 fois waaye gannaaw perquisition ba ñu def ba daal di teg yenn ci ay biam loxo fi ñu tollu téeméer nag dañu ko nañu dafa da war a tijji li nga xam ne mooy ordinateur bi moom nag di Kocc lànk ni moom du tijji li nga xamante ni mooy ordinateur bi comme kay ñoom suñu enquêteurs yi yàlla may na leen xarañte googu ak matériel yi nga xamante ne yor nañ ko ci la ñu daal di craquer li nga xam ne mooy machine bi amul ba ñu craquer machine bi ñu gis nit bu ordonné muy Kocc parce que daal ci axe la ko teg léppam ci axe la ko teg lu tax ma wax la loolu mooy dafa am ay fichiers yu nekk ci machine bi maanaam fichiers yu ne da ko classé ñii dugalaguñ seen vidéo ñu ngi koy waaj a dugal ñii dootuñ ko dugalati joxe nañ xaalis ñii ñu ngi leen classé pour wan leen ni leen ñun yor nañ say vidéo après bu ñu dugalee ñii ba pare boo leen indiwul xaalis bi yéen a ciy topp maanaam nit ko organisé nit koo xam ne bañ tëjee machine bi fichier yañ ca gis yépp benn fichier bu nekk ak nam ko tuddee benn fichier bu nekk ak ya ca nekk benn fichier bu nekk ak maanaam groupe bi daal dalee ni jàll daal yow daal comme kay joxe nga ba pare yow say vidéo duñ ko dugal yow yor naa say preuve soo ma joxul dinaa dugal ak ñi nga xamante ne dugal nañ leen ba pare ñoo fa nekk léegi nag umul gannaaw ba nga xamante ne mooy machine bi ba mu waxee muy MacBook Pro 13 pouces couleur grise moom la ordinateur boobu mooy MacBook xam nañu li may wax donc ba ñu tujjee machine ba umul liñ ci njëkk a gis fichier bi ñu ci njëkk a des mooy payer pour ne pas publier fichier boobu noonu la ko tuddee sama xel xalaatoon na ko nag payer pour ne pas publier ak yi nga xam ne moo nekk prêt à publier waaw payer pour ne pas publier maanaam fayal balaa ñu ko publier bande bu organisé ngi noonu bande bu organisé ngoog moom la tuddee benn bi léegi ci benn boobu noonu payer pour ne pas publier am na koo xamante ne initialam SAL la moom payer na pour ne pas
ñu publier vidéo yi. pour ne pas publier comme koy fichier boobu noonu la ko tuddee. payer dugal na xaalis ba pare pour ne pas publier. d'accord léegi ci fichier boobu mu tuddee payer pour ne pas publier. am na koo xamante ni SAL la tudd. initialam SAL. kooku payer na balaa ñoo publier jox na ko lu toll ci 2 millions. d'accord maanaam nit kooku. ko ci yor na ay vidéo am nee na ko boo joxewul xaalis dinaa publier say vidéo kooku jox na ko lu toll ci 2 millions. 2 millions mu tey. benn am na ci keneen. koo xamante ni ñu ngi ñu joxe comme initial. ALN nee na nit kooku ku siiw la mais ku discret la. ku siiw la mais ku discret la nit koo xamante ni nee nañ sénégalais yëpp xam nañ ko ALN la tudd. d'accord mi ngi ci biir réew mi nit bu siiw la. mais nit bu discret la moom tamit umul. ci dossier bi nga xamante ni moom la ko ci def payer pour ne pas publier. moom ci dossier boobu la bokkoon. léegi moom. pour ne pas ñuy publier. xamal ni fay na lu toll ci 9688 euros mu tolloog. 6 millions 300 ci suñuy koppar. mu nekk 8 millions 300. 6 millions 300 ci suñuy koppar. d'accord maanaam ñoom ci dossier boobu lañ bokkoon payer pour ne pas publier. maanaam borom 2 millions bi ak borom 6 millions bi. d'accord foofu lañ bokkoon. léegi nag ba ñu demee ci ay enquête ba tey ci information yi ñu révélé jëm ci Kocc Barma ñu ni tijji nag compte CBAO le 15 juillet 2017 ci wàllum virement ci wàllum jox dugalante xaalis génnalante xaalis gis nañ ci lu toll ci 43 millions ci suñuy koppar yoo xamante ni ci banque boobee nga xamante ni moom laa la tuddal léegi tijji woon na ko fa le 15 juin 2017 jot na fa dugal lu toll ci 43 millions ci suñuy koppar. d'accord ci benn plateforme boo xamante ni mi ngi tudd Exoclick. ok moom Kocc Barma yamul ci loolu le 28 juillet 2017 jàpp le 24 avril 2025 jotaan na beneen virement boo xamante ni mi ngi toll ci 50 millions 425 mille francs CFA ci suñuy koppar. d'accord loolu nag à travers benn complice am maanaam machine bi mooy wax benn complice am ci la jaar maanaam mbir mi réseau la. Kocc kese nekkul ci site bi. mais am na ay koccaaral yu nekk ci site bi. yoo xamante ne ñoom ñooy liggéey. léegi nag le 23 juillet 2017. jàpp le 24 avril 2025. liñ co jot a jot ci xaalis toll na ci 50 millions toftal 428 mille francs CFA yoo xamante ni moom la ak benn complice am la ñu xamle mooy complice bi détecté nañ ko ñu ngi koy topp kon suba ginnaaw suba. ginnaawaat suba mën nga jàpp ni. am na keneen ku ñu war a mën a tegaat loxo. ci koo xamante ni ci société bi la bokk maanaam ci gang bi la bokk maanaam ñoom ñoo doon liggéeyandoo ci mafia bi la bokk. d'accord amul. bu ñu jógee foofu. beneen dossier. ci ban lañ jëmaat. dossier bi nga xamante ni. New Girl la ko tuddee. dossier bi bañ ko tijjee. fekk nañ ci ay jigéen ñu simmeeku. fekk nañ ci ay góor yu simmeeku. fekk nañ ci ay xale yu simmeeku. fekk nañ ci ay mag yu simmeeku. ñu fekk fa lu toll ci plus de 200 vidéos ak photo yoo xamante ni mu ngi ci biir dossier boobu maanaam comme que moom day classé ay dossier bii New Girl bii bokk na ci dossier yi nga xamante ni yor na ko ñu fekk fa lu toll ci plus de 200 photo ak vidéo yoo xamante ni maanaam nit ñu simmeeku la yu mu war a chanter xam nga ñee dañu leen indi leen bala maa publier ñii bu paree ca ñee ñoom la war a ñëw jublu pour chanter leen ñoom pour laaj leen xaalis buñ ko joxalee mu dugal vidéo ya maanaam dossier daf ko wutal hiérarchie. waaw d'accord. beneen dossier bu ci des. Senec la ko tuddee Senec boobu aussi fekk nañ fa plus de 300 vidéos ak i photo yoo xamante ni sextape maanaam nit ñu simmeeku lay doon ñoo xamante ni tey ñenn ñi ñoo photo moo filmer seen bopp ñeneen ñi dañ leen a filmer ci lu ñu yëgul waaye nag ci ay maanaam ay plateforme la jaar pour accéder ci moom maanaam moom du moom moo dem wuti vidéo yi mais ci ay transfert la mbir moomu jaar noonu ay transfert maanaam nit moo ko jox kon loolu day revenir ci li ñu doon wax naan association bi day daal di dugg am na beneen dossier bu mu tegaat muy ban boobu nouveau dossier 4 la ko tuddee nouveau dossier 4 moo tax man la machine bi daal bañ ko tijjibee ay maanaam lépp la classé ñi ñu war a dugal ña ca topp ña ca toppaat ña fay ña fayagul ña dese
ak ñi nga xamante ni tey lànk nañu ni di joxe dossier bi nouveau dossier 4 bi ci la bokk mais amaan na beneen dossier mu tuddee ko dossier film dossier preuve WhatsApp dossier preuve messagerie noonu la ko tuddee maanaam kon yow yor naa say preuve allo amul xayri oui man la coach kan mooy coach xamoo ma yor naa say preuve yan preuve nga yor bërëb sàngam demoon nga fa lii nga soloon lii ak lii kii nga nekkaloon maanaam dossier preuve boo ko déggee maanaam yow yor naa say preuve tey boo ma joxulee dinaa la envoyer benn ci say preuve laaj la xaalis boo ma joxulee ma publier ko maanaam daal looloo nekkoon business loolu mooy dossier preuve bi waaye umul comme kay dañu ni blanchiment de capitaux dugg na ci biir bi te fu blanchiment de capitaux duggee maanaam xaalis boo xam ni yow yaa ngi koy jéem a raxas yaa ngi koy jéem a lewal xaalis bu lewul parce que bu ñu gisee ci ay transaction nit boo xamante ni yow amaana ay millions ngay lañ lay jox ay millions ngay jël maanaam millions mooy dugalante ay millions ngay génnalante ci noonu nga doon teg xel moom Kocc Barma teg xel bi mu teg xel dafa dem créer ñaari société bi benn bi RBA autorité la ko tuddee d'accord maanaam mooy société boobu nga xamante ni ay oto la cay jaay d'ailleurs déggoon nga benn influenceuse boo xamante ni daf ni ci oto yooyee luye woon na ci mais moom xamul woon exactement que ni moom Kocc moom oto yooyu xamul woon ni aussi oto yooyu maanaam xamul woon existence su Kocc daal ndax moom moo ko moom wala déet loolu la wax luye oto bi mais xamul exactement kan moom oto bi loolu la wax loolu la ñu wax ñun loolu la ñu wax mu nekk Mame Ndiaye Savon donc kon moom ba mu demee am wàllum dugalante wàllum génnalante parce que benn jour nga xëy su nga tëdd sa kër recevoir benn 6 millions recevoir benn 2 millions dem ci fa nga xamante ne foofu nga ci compte dugal fa benn 43 millions demaat retirer benn 50 millions 428 donc loolu bu yàggee nit ñi dinañ sit sone ni kii lan lay liggéey comme kay nag yow dangaa nekk ci lu jubul loolu boo ci amee xaalis da nga cay bëgg a def lu jub pour nit ñi di gis naan ne moom kat xaalisam bi société bii mu tijji wàllum jaayum oto moo ko may wala xaalisam bii de restaurant bii moo ko may parce que dem nañ ci restaurant bi aussi xam nga dem nañ ñaari yoon def nañ perquisition ñaari yoon këram mais aussi dem nañu ci restaurant bi nga xamante ni moom da koo daal di tijji ngir lewalee ko alalam gi mu yor d'accord alal gi nga xam ne da koo am ci lu lewul jël ko bugg ko dugal ci ay restaurant akum jaayum oto ngir tey jii boo ko fëggee rek mun la man ci lii laay liggéey damay jaay oto damay jënd oto damaa am restaurant mais xaalis bi nga jëndee ay oto tey ba di ko jaay foo ko jëlee xaalis bi nga tëjee say restaurant ana fan nga ko jëlee foofu la nit ñi intéressé wu léegi daal Kocc boo leen bëggee dégg dëgg le 24 février 1987 la daal di gane si àdduna ba mu gane si àdduna nag yaakaar naa ni umul ba màgg ba toll ni mu toll parce que en 2018 lañ ko commencé di seet tradem suñu informaticien bi mu ngi ñu doon xamal ni VPN lay utiliser da lay permettre tey xam nga ñun ci jamono bi Moussa Bocar Thiam daal di daggee suñu connexion dañu téléchargé woon application mooy VPN boobu nga xamante ne da ngay dégg kii naan la man maa ngi Espagne kii naan la man maa ngi Maroc kii naan la man maa ngi fii kii naan la man maa ngi fee loolu bu ko utiliser da koy permettre tey boo ko détecté mën nga ko gis tey Canada bu subaa nga gis ko Espagne bu ginnaaw subaa nga gis ko France bu ginnaaw war suba nga gis ko feneen ak feneen ak feneen léegi nag xale bu am 16 ans ko feeñal xale bu am 16 ans boobu maanaam mag kii mu daan jooyloo moom Kocc xale bu am 16 ans ko feeñal ndax da ko doon chanté magam ja di génne xaalis di teg mu dem ba benn moment nag mu ne lii mënatuma ko cooloo yëpp fa la commencé nii la mbirum Kocc demee waaye nag amul man fu ma jógee ci plateau bii dinaa dem xooli kan mooy ALN kiñ ñi ñu nit ku siiw la fii ci Sénégal waaye nit ku discret la danga koy wëri kooku moom foog ma wër ko ALN foog ma dem wëri ko judice ju set yaa na ko doon wax démb dossier Kocc bii instruction la jëm moom xam na ko parce que tey moom la ñu jàppagul mais am na ay yeneen Kocc yi nga xamante ne tey sekkoon nañoo Kocc bu mag bi parce que boo gisee benn dossier mu ni la dossier bi nouveau dossier 4 la tudd ñu ni la dossier bi bañ ko tijjiwee lañ fa fekk ci ay vidéo lañ fa fekk ci ay image yu ñaaw moom demul en personne jël ko mais maanaam ci ay plateforme la jaar pour yegsi si moom moo xam dafa jaar sur TikTok moo xam dafa jaar sur WhatsApp moo xam dafa jaar si Instagram moo xam dafa jaar ak fu mu mënti jaar maanaam moom du lu mu amal boppam mais luñ ko jox la
complicité léegi nag ñan ñoo ko jox. Oui. nañ pare ñan ñoo daan fay coach. pour mu yàqal leen diw. nañ pare. mais ñi nga xamante ne aussi ñoom la daan yàq seeni der. def nañ plainte yooyu toll ci plus de 5000 plaintes ci kaw table bi yoo xamante ne tey déposé nañ ko contre coach bi nga xamante ne umul. imaginez ñaata victime la mbir mi am. boo nee ay vidéo ci page bii fekk nga fa plus de 300 vidéos nga dem ci beneen page fekk fa plus de 200 vidéos nga dem ci beneen page fekk fa plus de 500 vidéos léegi ñaata millions de sénégalais la coach souffrir loo ñaata famille la brisé ñaata nit ñoo ci génn àdduna ci mitit ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey ñaata nit lañ ci xeeb ñaata sëy ñoo ci tas ñaata papa ñoo ci xeeb seeni doom ñaata doom ñoo ci xeeb seeni papa xam nga loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne amul waxuma la plainte waxuma la dara mais àq googu rek bu ko dundaalee ba dee ko moom ak ña muy liggéeyal moom ak ña koy jox vidéo yi amul àq googu rek baaxul ci nit parce que yàlla dafa bëgg sutura yàlla dafa suturaal nit moom dem na def na lu ko neex moom la engagé mais pourquoi yow nga bëgg a nekk juge bi ci kaw suuf yow pourquoi nga bëgg a juger nit ki ba moom def na lu muy def yow daal yow yaay jël place wu peut-être yàlla fii ci kaw suuf ba nit day dem def ay vidéo yow nga récupérer vidéo boobu benn nga di ko ci chanter ñaari bi nga bëgg a yàq deram dem publier ko ba ku ko war a gis ko ku ko war a gis ko àq boobu rek bu ko dajalee baaxul ci moom amul lii lay mën a jàppandi actuellement ci la nga xamante ne tey mooy l'enquête Kocc mu yoroon ab MacBook Pro 13 pouces bu grise boo xamante ne dafa lànkoon ni du ko tijji waaye nag enquêteurs yi craqué nañu machine bi te ba ñu ko craqué lii la ñu gisagul maanaam li feeñagul lii moo feeñagul maanaam yenn ci ay transaction yenn ci li nga xamante ne mooy ay vidéo waaye aussi puces yi nga xamante ne fekk nañ ko ca këram muy puces yu baari teg si yor 18 téléphone ci benn nit bañ ko laajee ni ko yow téléphone yi bari yi ak puces yu bari yi Kocc loo koy doyee xam nga Kocc lan la wax nee na dafa bëgg na teg entreprise Yango ku ñu wër depuis 2018 ndey 2018 ba tey ba 2025 ba 2025 7 ans ñu di ko wër liggéey bi waaw xam nga ne kooku moom mu yor 18 téléphone xel mu màcc loolu la yor man de ñaari téléphone sax mënu ma ko yor 18 téléphone la Kocc yor ñaari téléphone da nga koy ñu lay laaj loo koy doyee c'est ça looy doy fekk 18 téléphone mu ne dafa bëggoon tëjji comme genre Yango moom la doon doyee PC ak téléphone yi xanaa Yango de ba yeesuwul 5 téléphone xanaa 18 téléphone na yoon def liggéeyam amul mu ngi noonu ñu xaarandi leneen lu l'enquête yi di révélé waaye ña nga xam ne ñëpp daal di nañuy takkee ci mbir mi ni mel ba tey ci dossier judiciaire yooyu la ñuy daal di desandi soxna Ndeye Suba ak le dossier de Moustapha Diakhaté borom mu guñaa